mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaari météo mën nañu wax ni guddib tey ji incha allah asamaan si dafa nar a noppalu waaw ndax jaww ji dee soxla dallu léeg-léeg moo waral séntu wuñu taw mën nañu wax daanaka ci réew mi xëy na nag tamit du ñàkk ay niir yu takku ñu nemmeeku ko ak it tàngoor goo xam ne incha allah mën na desandi fii ci guddi gi waaye gën a tar ëllëg ci digg bëccëg ci réew mi yëpp. lii mooy xibaar bi gën a fës bi ñu bëggoon a baaxee boo leen xoolee animation satellite bi di ngeen gis ni niir yi naru ñoo bari incha allah ci réew mi lu dul boori bët saalum foofee nga xam ni ay niir dinañu bàyyeekoo Guinée nar faa yéeg muur asamaan si tuuti ak ngelaw goo xam ni dina jugee géej nar a ëpp daanaka réew mi yëpp. guddib tey jii nag tàngoor goo xam ni dina xaw a jéggi dayoo tuuti ñu ngi koy xaarandi ca boori penk réew mi donc ñi dëkkee foofu mën nañu jàpp ni incha allah guddib tey jii dina tàng ak température yoo xam ni dinañ weesu ñaari fukki degré ak juróom-ñeent comme fële ca Bakel waaye ca Matam fanweeri degré ñu ngi ko fay xaarandi ci guddib tey comme température minimale ca noonu nag di ngeen gis ni digg réew mi waaye tamit ca sow dinañu nemmeeku ab tàngoor goo xam ni ba léegi dina fa des waaye sax mën naa yokk incha allah ci guddib tey jii ak température yoo xam ni buñ koy méngaleeg température u démb xaw nañoo gën a yokk te ca noonu nag ca Ndakaaru ñi ngi xaarandi incha allah température boo xam ni ñaari fukki degré ak juróom-ñaar lay tollool comme température minimale ci digg réew mi moom température bi ci ëpp ci ñaari fukki degré ak juróom-ñett la nar a toll boo di bët saalum nag foofee la température yi xawee gën a wàcc tuuti ak ay niir yoo xam ni incha allah dinañu takku lool comme ni ngeen koy gisee ci naataal gi ca Ziguinchor ca Sédhiou ca Kolda waaye tamit ca Kédougou xaw a yéegaale tuuti sax ba ci Tambacounda waaye nag jàppale ni incha allah yaakaar taw yi ñu fa am ay yaakaar yu néew la ndax asamaan su gën a muuru lañ fay xaarandi mais ndox mi narut a bari ci guddib tey jii ëllëg nag incha allah ci digg bëccëg tàngoor gi nga xam ni doon nañ ko nemmeeku ci guddib tey ji wala boog dinañ ko nemmeeku ci guddib tey ji dina desandi ci réew mi rawatina fële ca penk boo leen xoolee nu muy tàngee ci guddi gi noonu la nar a tàngee ëllëg ci digg bëccëg ak ay température yoo xam ni dinañu yëg ba toll ci fanweeri degré ak juróom-ñett comme fële ca Matam fanweeri degré ak juróom-ñeent ca Bakel waaye xool leen ci digg réew mi Kaffrine moom dina am ñeent fukki degré mu nar a doon température bi nar a gën a kawe ci réew mi yëpp te incha allah foofee la ñu yaakaar am ko te noonu nag lii des ci digg réew mi ay température yoo xam ne dinañu weesu bu baax fanweeri degré ak juróom dinañ ko nemmeeku waaye tamit ca sow donte température yi duñu weesu fanweeri degré ak ñaar mën nañ jàpp ba léegi ni tàngoor incha allah dina desandi ca boori Ndakaaru Mbuur ak i tamit Thiès bët gànnaar ba léegi tamit dina wéy di tàng ay température fanweeri degré ak juróom ñi ngi koy yaakaar ca boori Podor ak i tamit température gu toll noonu ca Ziguinchor ca Sédhiou ca Kolda ak Kédougou jàppale ni nag bu ñu demee ba ngoonub ëllëg incha allah jàpp guddi dinañu nemmeekuwaat ay niir yoo xam ne dinañu takku waaye ba léegi yaakaaruñu trop nemmeeku taw mën nañu wax ca boori bët saalumu réew mi xanaa ay niir yoo xam ne dinañu muur asamaan si léeg-léeg ci ngoonub ëllëg jàpp guddi comme ni ngeen koy gisee ci naatal gi nag incha allah ngelaw gi moom dina bàyyeeku géej nar a dugg si ci biir réew mi mu nar a tax nag incha allah boori Ndakaaru xaw a féex léeg-léeg donte mën nañu jàpp ba léegi nii tàngoor incha allah dina fa desandi ci guddib tey waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg lii lañ leen a bëggoon a baaxee mbokk yi ci bisub tey ji ci wàllum xibaar météo di leen ñaan nag ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen dig daje incha allah ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam